بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوافذ والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوافذ والكروب. بذكر الله تلتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جناب نسانتي برم تبارك وتعالى يجلس ينتم بمحمد صلى الله عليه وآله وسلم. ñu ngi leen nuyu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu si di fàttali wante téere boobu ñuy wax saxiixu kalimi tayyib. ñu toll woon ci sunu juróom benneelu jotaay, tey ñu war a yegg ci sunu juróom ñaareelu jotaay. tey mu ubbi bunt bu bees bu muy jàngale ngëneelu wax laa ilaha illa allah ak ngëneelu wax subhanallah ak ngëneelu wax alhamdulillah. mu jëkke benn xadis boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra, Bukhari yu ak Muslim solo ko. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di wax ne man qaala laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir في يوم 100 مرة كانت له عدل 10 رقاب وكتب له 100 حسنة ومحيت عنه 100 سيئة وكانت له حرزا من الشيطان يومه ذلك حتى يمسي ولم يأتي أحد بأفضل مما جاء إلا رجل عمل أكثر منه. yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafay wax ne koo xam ne wax na laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. mu ne ku ko wax ci bis bi téeméeri yoon, ku ko wax ci bis bi téeméeri yoon, mu ne dafay am ku mel ni goreel na fukki jaam. koo xam ne dafay mel ni goreel na fukki jaam, waaye ñu bindal ko téeméeri yiw, waaye ñu effaceel ko téeméeri ñaawteef. ba pare nag loolu mu wax muy téeméeri yoon yooyu mu wax baat yii dafay nekk pakk diggam ak seytaane ci bis boobu mu ko wax ba keroog muy gont. te it yawmal qiyaam kenn du andi lu gën li mu andi lu mooy koo xam ni dafa wax lu ëpp loolu, dafa wax lu ëpp téeméeri yoon. kon téeméeri yoon bi daf lay may yiw wii mu tudd, waaye boo defee lu ëpp téeméer da ngay gën ci def loo xam ni ci téeméer rekk la yem. baat yi nag li muy tekki mooy laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg illa allah, ku may borom bi tabaraka wa taala. amul kenn kuñ fiy jaamu mu tegu ci dëgg lu may borom bi tabaraka wa taala. kon li muy tekki mooy keneen koo fi jaamu, leneen loo fi jaamu teguwul ci dëgg. kon borom bi tabaraka wa taala rek la ñuy jaamu gan tegu ci dëgg. moo tax mu ne laa ilaha, amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg illa allah, ku may borom bi tabaraka wa taala. mu ni wahdahu, moom dong nag képp rek, amul keneen. laa sharika la, amul benn bokkaale, doo ko boole kenn waaye doo ko dendale kenn.
moom rek jëf ji da nga koy jëf ngir jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala rek moom dong. lahul mulk borom boobu moom nguur. keneen koo fi dégg ñu ne buur la da nga mas a dégg ñu ne daanu na wala faatu na wala nguuram jeex na. kon yàlla moom rek mooy buur boo xam ne nguuram amul fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. walahul hamdu moomin moom mbooleem xeetu cant yi moo ko yeewoo. mbooleem xeetu cant yi moo ko yeewoo. boo gisee alquran di wax ne alhamdulillah gis nga sax am na bopp saa ko tàmbalee alhamdulillah sant ñeel na borom bi tabaraka wa taala ndax xéewal gu fi waay am lu fi waay man di jot muy wér muy wërsëg muy xam-xam lépp loo fi am rek borom bi tabaraka wa taala moo ko joxe. kon moom moo yeyoo sant. nit nag dina dimbali mbokkum jullitam mu sant ko ca loola waaye da ngay xam ne mbir mi départ ba ca borom bi tabaraka wa taala la jóge. mu ni wa huwa moom borom boobu moom yàlla moomu ala kulli shay'in qadir lépp la man terewul dara lépp la man. kon moom lañ war a jaamu moom dong amul bokkaale amul dendandoo bokkul ak kenn ci nguuram gi li muy def moom rek moo ko man sàkkuwu ci ndimbalu kenn moom nguur moo ciy jox nit bu ko neexee mu jël ko su ko neexee mu jox ko nguur ga am fu muy tàmbalee am fu muy yem. moom lañ war a sant ndax mooy joxe mbooleem xeeti xéewal moom it moo mën a def lu nekk. kon xam nga jox nañu buur bi tabaraka wa taala àqam lii ku ko def jox nga borom bi tabaraka wa taala li nga xam ne moo ko moom te boole woo ci kenn. moo tax soo ko defee mu ne la am nga yoolu ku goreel fukki jaam waaye ñu bindal la téeméeri yiw waaye ñu effacé la téeméeri ñaawteef. ba pare nag mu dox sa diggante seytaane. xam nga ñun seytaane mooy sunu problème ndax fu ñu nekk rek seytaane fekk ñu fa di ñu jéem a yàqal. innahu lakum aduwwun mubin yàlla nee na seytaane moomu seen noon bu mag a mag la kon nag bu fekkee am na loo xam ne da nga koy wax mu dox sa diggante seytaane loolu mooy pakk boo xam ne seytaane mënu koo jël wala mënu koo jéggi. kon ku wax lii yàlla dafay dox sa diggante seytaane ba nga xam ne seytaane du la mënal dara ba keroog ngoon gi di ñëw. boo ko waxee ci suba gi mu aar la ba keroog ngoon gi di ñëw. xam ngeen ne ngoon gi am na ay askar yoo xam ne mooy boo ko defee mu dox sa diggante seytaane ba keroog ngay xëyaat. lu mel ni ayatul kursi yi soo ko jàngee moom it dafay doxaat sa diggante seytaane ba keroog bët di set nga waxaat loolu bu ko defee yow 24/24 wala bis beeg guddi geeg bëccëg bi yëpp su fekkee taqoo nga ak askar yi seytaane du la mën a jaar fenn. kon nit ki war naa taqoo ak ay askar fu mu toll comme niñ ko waxee woon ci dars bii ñu jàll nga xam ne fu mu toll fu mu nekk mi ngi jéem a tudd borom bi tabaraka wa taala. gis nga loo man di def rek wala foo man di toll am na ay askar yoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ba ci boo déggee ginaar gu sab boo déggee mbaam mu ŋaax yooyu yëpp rek bëgg nit ki di taqoo tudd yàlla di taqoo fàttaliku borom bi tabaraka wa taala. bu nit ki tislee bu nit ki fakkastaloo loo gis rek wala foo toll rek am na ñaan goo xam ne wala tudd yàlla goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko fa. kon daal ku bëgg yii da ngay taqoo di wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir di ko wax téeméeri yoon lu mu néew boo ko mënee yokk nga yokk ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du andi lu gën li ngeen di ci bis boobu lu may koo xam ne daf la ëppale. kon nañu ci jéem a ëppalante di jéem a taqoo tudd borom bi tabaraka wa taala waaye tamit nag li ñuy wax ñu gëm ko te di ko jëfe ndax mënoo wax laa ilaha illallah ba noppi génn di jaamu keneen wala ngay sàkku ndimbal ci keneen wala ngay muslu ci keneen wala ngay def leneen loo xamante ni da nga koy def ngir keneen te defoo ko ngir borom bi tabaraka wa taala. kon da nga koy wax baat yi waaye da nga koy gëm di ko jëfe moytu njabarkat yi ndax it mënoo ko wax ba noppi nag dem ci njabarkat naa ko dama bëgg nga tekki sama wërsëg ndax dafa fasu wala lu ma yor mu dem wala nangam ak nangam. xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci ku dem ci njabarkat ñeen fukki fan duñ nangu ci julli bu fekkee gëm nga lam la wax nag mu ni génn nga ci diine ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu. kon dañ leen di jox daje beneen insha allah
di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.